رمضان ها هو باليمن والبركة يا غافر الذلات. بارك الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سبدة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. bokk ñu di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, di leen ñaanal jàmm te du ko sàkku ci yéen, te amoon mbégte kontaante ba tey ñu saf ak yow lu ñu sosoon ak yow ci ki nga xam ne daal dafa tey dog te dog koor gi luy àtteem waxaloon naa la ko. kon daal boo tee dog daal ñett yooyu daal rek moo ci nekkoon. benn nga leyal jaam nga goreel jaam, nga goreel kuñ moom libéré ko, wala boog nga woor 2 mois yoo xam ne dafay teglantoo, ñaari weer yu toftaloo ñaara ngoog, wala boog nga leyal juróom benn fukki miskin ku nekk daal nga daal di ko jox lu tolloog daanaka bu bokk tubéy. kon daal 60 personnes dana si am solo lool. waaye tey bu fekkee ne danga teyoo ko dog, teyoo ko daf laa arrivé, daf laa dikkal, yow daal nga daal di dog sa koor gi te fekk da nga juum, bu boobaa yonent sallallahu alayhi wasallam day wax ne at amahu llahu wa sarabuhu. yàlla borom bi subhanahu wa taala amahu llahu wa saqaahu. yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko nàndal, waaye yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko lekkal, ndax kooku dafa juum dog. bu boobaa de yàllaa ko nàndal, waaye yàllaa ko lexal ci juum bi nga xam ne juum na ko dog. kon juum dog dara nekk ci, waaye gravité bi kay fu muy nekk moo di ki nga xam ne moo ko tey dog. lépp daal boromam mi ko def xam na ko, waaye yàlla tamit mi ko def xam na ko. yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla moom sallallahu alayhi wasallam da doon tere saxaaba yi ni leen daal fexe leen boo bu leen di def li ñuy tuddee wisaale. Wisaale moo di tuwa silu, mbaa nga ne wisaale, mbaa nga ne tuwa silu. tuwa silu nag mooy lu ñuy tuddee jokkale moom mooy dama woor ba ngoon, ma dog, ma bugg asane koor gi bañ ko dog. saxaaba yi léeg dañ ko doon def léeg-léeg. moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxool leen ni bàyyi leen, dina ànd ak ngeen di jokkale koor gi. ñenn ñi léeg-léeg ñu def ko jokkale koor gi, ñu dog mu continuer. ñenn ñi bu am ñaari fan, ñenn ñi di daanu, ñenn di si jële ay jëli yu métti ndax ñàkk a lekk ak ñàkk naan bi bu ko jokkale koor gi. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne bàyyi leen di def li ñu tuddee tuwasilu, mooy jokkale koor gi, ne du ngeen dog, da ngeen di continuer. bu boobaa daal loolu bañ naa ko. man mii de di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man de damay woor te tamit damay dog. bu boobaa daal bàyyi leen ñu tuddee tuwasilu. moo tax mu ne xadasani an Yahya an Malik an Nafi an Abdullahi ibnu Omar an Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam naha an wisaali fa qaala ya Rasulullahi fa innaka tuwasilu fa qaala mu ne inni lastu ka hayatikum inni ut'amuhu wa saqaahu
bàyyi leen di def li ñuy tuddee jokkale toftale koor gi te ngeen di dog. benn waay ne ko yow yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yow mi dangay jokkale sa koor léeg-léeg dangay war a dangay asane say koor gi te war a dog nga continuer ko. mu ne ko inni lastu ka hay atikum, man de ma yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkuma comme yéen, bokkuma comme yéen melo, waaye maa yéen bokkuñ. man mii de damay woor ba ngoon yàlla borom bi subhanahu wa taala di ma lexal waaye tamit di ma nàndal, kon maa yéen bokku leen. bu ngeen wooratee bu koor bu dog jotee da leen dog, bañ a daal di jokkale koor gi da addiinu yusrun. kon loolu la leen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax. yonent sallallahu alayhi wasallam ne leen nag si beneen xadis moo tax mu ne hadasani an Malik an Abi Zinad an Araj an Abi Hurayra qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyakum wal wasila iyakum wal wisala qalu fa innaka tuwassilu ya Rasulullah fa qala inni lastu ka hayatikum inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. man de yonti yàlla Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma maa leen di dëgg di leen conseil ngeen bàyyi li ñuy tuddee jokkale koor gi, li ñuy tuddee tegante koor gi bàyyi leen ko. iyaakum wal wisala maa leen di dënk ngeen bàyyi jokkale koor gi, waaye tamit iyaakum wal wisala. ñu ne ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaa ngi aaye ne buñ jokkale koor gi te yow yaa ngi nii dangay woor di ko jokkale. mu ne maak yéen wuute nañ, bokkuñ, ndax man de damay woor ba ngoon yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne kum nàndal nga naan nga màndi, waaye tamit kum lekkal nga suur. mu ne inni lastu ka ay atikum maa yéen bokkuñ, ndax inni ubbitu yut'imuni man de damay fanaane yàlla borom bi subhanahu wa taala di ma lexal. moo tax mu ne an yut'imuni inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, damay fanaane yàlla di ma lexal boole ko di ma nàndal. kon maag yéen bokkuñ. bu leen di def li ñu tuddee wisaale di jokkale koor gi, loolu de baaxut, bàyyi leen ko. ba tey ki nga xam ne moom dafa woor di maye li ñu tuddee deret, dafa woor boole ko maye deret, ndax dagan na. bu fekkee de ne kat wóor na ma ne tey bu ma maye deret, bu ma génnee il faut que ñu jox ma hamburger wala di jox ma shawarma wala boog ñu daal di ma taajal ñam yooyu boole ko naan yi. bu ma leeree ne bu ma maye deret yi yëpp da ci am, boobaa du mun a dagan ci yow mi maye deret. boobaa du mun a dagan bu fekkee ne boo maye deret boo paree di nga lekk, wala boog boo maye deret boo paree di nga naan, ndax ñoom de dañuy wax kuy maye deret dafa war a lekk, dafa war a naan. waaye boo fekkee naa maye deret pare ci di miir nag te il faut nga lekk, il faut nga naan, kon daal maye deret bi du mën a wér ci bëccëgu weeru koor. kon bu fekkee ne daal boo maye deret dara du la dal, dara nekku ci, di nga jóg dox say soxla, du la yàqal dara, doo ci nekk di miir waa nga nekk fa di tërëf,
mel ni ku naan sum-sum wala boog ku naan beer muy sangara si di jëm ak di jeexu gauche ak droite loolu du la arrivé bu boobaa daal mun nga may deret waaye bu la leeree ne may deret daal il faut boo ci paree di nga lekk wala boo ci paree il faut di nga naan bu boobaa weeru koor ba dee may deret du ca dagan kon daal bu la leeree ne daal boo may deret dara nekku ci doy du la def dara da am yenn conséquences yoo xam ne dana ko def ci yow bu boobaa daal may deret bi dara nekku ci kon daal may deret ak lamu làmboo lool bu la leeree ne daal yi dina am moytu lii waaye bu la leeree ne daal bu ma mayee deret du ma lekk du ma naan waaye duñ ma jox ma lekk duñ ma jox ma naan te affaire bi du benn impact ci man du yàq dara bu boobaa daal mun nga may deret dara nekku ci waaye bu la leer daal boo may deret ba pare il faut di nga lekk il faut di nga naan il faut di nga bu boobaa daal ci bëccëgu weeru koor du mun a dagan ci bëccëgu weeru koor du mun a dagan ngay may deret waaye boo dogee dee mbir maa ngoogu ndax boobu dog nga islam dafay jàngale booy jàngale ji si di xool wér-gu-yaram doomu aadama bi nga xam ne sa wér-gu-yaram bi lislaam da ciy kontewaale bañ di lor sa bopp waaye bañ a andi loraange yoo xam ne ci moom lay jógee jëm ci yow sa jëmm ji loolu yëpp da koy protéger waale kon daal diine jàngook muy diine joo xam ne diine joo xam ne lu jamono daw du mun a romb diine ji lu philosophie daal di mun di daw di mun a romb diine ji di mun a romb alqurani karim lu ngeen munti daw rek du ngeen ko mun a romb kon daal diine jàngook ndax dafa bëgg nit ki lu yomb ci moom waaye bëggalu ko lu jafe ndax addiinu yusrun diine ji daal dafa bëggal doomu aadama yomb waaye bëggalut ko loo xam ne da koy lor waaye loo xam ne tamit dafay jafe ci moom déedéet kon daal may deret tànkook ak lamu làmboo waaye mbokk waxalu naa la ne bu fekkee ne danga juum dog danga juum daal di dog sa koor gi bu boobaa daal loolu dara nekk ci ndax danga juum bu boobaa daal dara nekk ci ku juum daal diñ ko toppee waaye bu fekkee ne yaa ko tey daal foofu mooy gravité ba moo tax benn waay Abi Hurayra mooy wax radiyallahu taala anhu nee na yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nee na iza nasiya ahadukum fa akala aw shariba fal yutimma sawmuhu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu signification bi mooy lan Abi Hurayra mooy wax nee na yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ne dangaa fàtte bu fekkee kenn dafa fàtte ci yéen dafa fàtte lekk wala mu fàtte naan bu boobaa daal na mottali koor gi xam ne njuumte googu mu def xam ne juum bim juum si biir koor gi lekk ci wala naan na jàpp ne innama at'amahu llahu wa shaqaahu na jàpp ne yàlla borom bi subhanahu wa taala moom de moo ko lexal waaye tamit moo ko nàndal kon daal moo juum moo tax mu juum ci juumte boobu bu boobaa loolu de jéggal nañ ko bu boobaa tamit du ko fay ci ki nga xam ne dafa juum lekk dafa juum naan hadis bi muttafaqun alayhi la kon mbokk boo ma toppee incha allah ci kàttanu yàlla ci koor ak lamu làmb ba tey danaa la gën a faram-fàcce yi nga xam ne des nañu bu ci yàlla àndee incha allah wasalaamu aleykum in uridu ila islaha mastatatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. رمضاننا رمضاننا رمضان